Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajma'in. Bokki kon ñëw ci hadisu fukkeel ak juróom benn. عن أبي بكر نفيع بن الحارث رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نه ألا أنبئكم ndax duma leen xibaar bi akbaril kabair ci gën jaa mag ci bàkkaar yu mag yi salaasante ma ñett qul naa nu wax ko bala ankay ya rasulallah yow yonent bi yàlla bi qaal mu ne al ishraaku mooy bokkaale billahi ci yàlla wa xuquuqul walidayni ak dog yaari waajur wa kaana nekkoon na muttaki an deju sukkandiku fa jalasa tamu toog fa xaal tamu wax ala yëgal wa qawlu zuur ak waxi neen wa shahaadatu zuur ak waxi ak seere neen fa ma zaala dañu yu karriruha di ko baamtu xatta qul naa ba nu wax laytahu aka neexoon moom sakata mu noppi muttafaqun alayhi. saxaaba bi ñuy dàkkantele Abu Bakra mu tudd Nufay ibn al-Haris yal na ko yàlla doole gërëm moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa masa wax ne ndax duma leen xibaar yi gën a rëy ci bàkkaar yu mag yi te yooyu yett lañ nee na ñu ne ko ankay yonent bi yàlla bi xibaar ñu loolu ndax nu mën koo xam gën koo mën a wattandiku nee na yonent bi ne leen ba njëkk mooy bokkaale yàlla di jaamu leneen baa ngay def gistal dañ koy tuddee bokkaale yàlla gu ndaw di bokkaale yàlla daal mooy bi gën a rëy ci bàkkaar yi mag yi. ñaareel mooy dog ay waajur la ci yàlla santaane ci topp gu wér a wér ci alxuraan santaane ko ba tàyyee tàyyi yonent bi feddali ko ba tàyyi di leen dog nag di ñaawal jëme ci ñoom ak ñàkk matal seen xaq kooku mooy ñaareel bi topp ci bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi mag yi. kii nettal nag nee na yonent bi ba mu waxee yaar yooyu moom daa fekkoon mu taxaw daal di sukkandikoo ci ab bant waaye nee na ba mu waxee lii daa toog mel ni daa am lu muy bëgg a wax te mu rëy lool mu bëgg ñëpp rek gën a bàyyi xel mu ne ba ca topp mooy yëg leen ne ba ca topp mooy waxi neen wax joo xam ne waxi neen rek la ak seere neen mooy ñaar yoo xam ne dañ leen di war a àtte am ku ñëw di seere soo xam ne dara du ca dëgg waaye ngir bëgg rek kenn ka am ndam ca loolu la. nee na yonent bi moom ba mu waxee yaar yee ci bokkaal yàlla ak dogay waajur ndax taxawoon waaye daa toogaat gën a jekkandiku ngir bëgg a leeral ni li may wax nii moom lu mat a wattandiku la mooy waxi neen ak seere neen. kii nettal sax nee na dañu di ko baamtu di ko wax ak waxaat rek ba ñu ne aka neexoon mu noppi ndax wax bu yàgg bi. kon xadis bi daa bëgg a leeral ne ku baax ki daa waxoon ne bàkkaar yi gën a rëy mooy yii ba njëkk mooy bokkaale yàlla ak dog ay waajur la ci topp nag mooy wax ay neen ak seere neen yooyu nag nee na da ko rëyal lool ndax ba mu koy wax daa gën a jëkkandiku ba noppi di ko wax ka waxaat ba saaba yi wax seen xel sax ne ak a neexoon mu noppi.